di am ay millions papa ak yaay commencé ne sunu doom bi dina tekki dina mel ni benn Balla Gaye 2 tabax na kër moom it mu ñëw dugg ci ay dorog non c'est-à-dire nag justice sénégalaise parfois dañuy bàyyi mu sedd am na ñoo xam ne boo leen jàppee ci dorog jaru nga leen di tëj 3 mois après jox leen ay liberté provisoire parce que bu ngeen leen tëjee ba damm caabi yi bu ko defee yeneen booy di dorog yëpp nañ ko bàyyi dëkk bi booy yoo gis ñu ngi dorogew booy yëpp a ngi dorogew yéen dorog lan moo nekk ci dorog Balla Gaye 2 bëri na ba jóge fi bay commencé màgget déggu leen mu ngi dorogew du xarañ loo moom mënul xalaat ne mu ngi dorogew Mohamed Ndeye Tyson nekk na fi ba jóge fi liggéey na tabax këram jënd station di def moonin dorogewul Yékini bëri na fi ba jóge fi déggu leen ko ci ñàkk fayda yi ay dorog léegi yéen booy jeune génération yi dugg ci lamb yi booy bëri di leen topp ngeen war a nekk loo xamante ni yéen a war a nekk xoola image booy yi di leen représenté di war waxtaan ci rajo yeeg ci télé yi ne bépp booy buy dorogew bàyyil ci dorog parce que amul mucc bu rafet ngeen di dorogew Liss Ndiago tee nañ ko de buñ la nee taral yóbbu la procureur ñu war la tëj benn 2 ans 3 ans 4 ans nga war a dem ci jeel bi ma xool kan moo lay defaratal signature lamb ñàkk jom munul weesu lii barki rasulillahi ñàkk jom munul weesu lii bàyyi leen drogue bi ngeen di utiliser Sénégal xale yi jigéen ñi góor ñi boo yëpp dof nañu ndax yàmbaa bi ak drogue bi ak suus bi ak karaak bi ak yooyu génn leen ci lu ngeen ne c'est pas bien pour votre santé nekk leen nit c'est pas du tout bien pour la jeunesse bu nu waxee nag am ñuy mer dinaan maandu leen nit maandu ka utiliser drogue dañuy taxaw ne kii drogue lay yàq suñu jeunesse di utiliser ay bañ leen di jàpp xoolal doomu caga bi kii Fadel kii xam nga yaay si rote nee man naka la nit di utiliser drogue di ma gën sa baay si rote la ko kat moo tax ngay gis tuxkatu drogue nga ne mu ngay bloqué sa lëfal ndey nga tëb dégg nga ay doomu sarap ndeyam lañ ay doom yoo xam ne ay xëy ñu reerun ngay wax drogue ñu naan moo la gën da ngeen maye ma pour quelle raison Liss Ndiago jàpp nañ ko fu mu ne nii ay supporter am ñu ngi xoola bu ngeen amee lu ngeen mel rek dem leen gendarmerie Kër Massar ngeen saaga leen Liss Ndiago jàpp nañ ko ci drogue nee nañ ko rap waaw loolu nag ku ci mer moom da ngay dem ba gendarmerie Kër Massar nga saaga gendarmerie leer na comme yéen moom da ngeen di topp nit aveuglement Liss Ndiago gendarmerie Kër Massar jàpp na ko lu mu ko jàppee drogue dinañ ko wax de bu dee ay supporter am ngeen ak ay fansam ngeen ak man je m'en fous dañuy jàllale information de bu dee loolu mooy yàq nit yàlla nañ yàgg yàq nit bu gendarmerie jàpp ci mbirub drogue waaw kay ñu ñëw fii di ko wax ay supporter di mer loolu de seen problème la waaw Liss Ndiago jàpp nañ ko ci drogue mook ñoom njàpp zoo njiburuti xaw ma njiburuti xaw ma lan ak lan ñoom ñëpp jàpp nañ leen ci drogue waaw comme niñ fi jàppee woon ñoom booy boobu nekkoon TikTok bi xale bu jigéen bi nu mu tuddati njiburuti ngay njiburuti si njiburuti boobu nga war a góor lu tabax kër sa yaay pour sa papa yóbbu leen màkk ngay njiburuti di yóbbaale drogue bi ñàkk jom man booy yi xaw ma lu leen dal njiburuti njàpp zoo njiburuti barki rasulaay américains yi sax jëfandikuñu ak drogue ak français yi yéen doomu wala kaane yi ngeen di utiliser drogue yéen sénégalais yi yéen drogue fu ngeen ko jëlee ak lu ngeen ci xam seen ban maam ngeen gis mu koy def ak seen ban papa ku fekk njàpp zoo xaw ma lan ana njàpp zoo moom xaaral ma xool ko fii xaw ma njàpp zoo xaw ma lan xaaral rek non ay booy ñàkk jom njàpp zoo kii lii ku la fekk nga ne da ngay jël drogue ak culture bi nga am yow looy doyee drogue yow looy doyee drogue juddoo si dëkk bi yaroo dëkk bi déggu olof di fecc dafa war a tax mën a pousser nit dem utiliser drogue ñu koy utiliser ñu bëri mooy ñi nga xam ne ay nit yu riche lañu sax yow sa nelaw doyul boo feccul doo am loo ndékkee
boo feccul doo am law ndékkee nga jàpp dorog bi di utiliser ay dorog booy ñii dañuy fontu rek dañuy fontu rek barki rasulullahi da ngeen di fontu ay comédien dëgg ngeen da ngeen di caaxaan ani ngeen gisal lii dañuy fontu rek da ngeen di fontu rek takk ay jaaro nopp fi yeg yu kenn xamut tent ay bopp ak tent ay sëkki mop yu kenn xamut lu ne ngeen andi si dëkk bi lu ne góor yàlla dëgg yi duñ def yi ay sikkim ak ay tent ay sikkim ak bënn ay jaaro nopp fi yeg yu kenn xamut takk ay seen fi yeg ñaqal seen bopp fayda barki rasulillah xool ay takk jaaro anoy góor dem bënn sa nopp rof si ay jaaro non mais laisse tomber xool leen fii ñoo nekkoon nii ndeke yàlla baax na kon ñoom ñoo nekkoon nii ndox du bàyyi yoonam ho moom moo nekk nii wala lan njàpp zoo moo nekk nii kii mooy njàpp zoo wala lan moom la dama gis ñu bind fii ñu ne ku xàmmee njàpp zoo moo nekk nii moo sol lu rouge li fii moom la du moom ku mu doon fii ku noir ki ani mu fii waa ani mu moom fii kii moo nekk fii nii moo nekk nii rouge bi moo nekk nii moom kon xanaa léegi dafa diw fii dafa ñuuloon di moo nekk nii ok gars yi nee nañu moo nekk nii mooy biiñ bëti fii ok tey yàlla mooy saraxoru pera pataka ferifida moom la yàlla baax na cey Sénégal moo nekk nii moo ay moo ragaju nii yàlla baax na góor saxu xuuram ak dambalam toog di ragaju nii mel ni jigéen nii aj bët nii réew mi jaxasoo na barke rasulaay Sénégal dafa jaxasoo billahi Sénégal dafa jaxasoo nga jàkkaarloog sa moromu góor muy wax ak yow rek aj bët yi yóbbu ko bii Tamba bii Fuuta Sénégal dafa lëj billahi góor yàlla dëgg yi xam nañu wax dëgg fa yàlla góor yàlla doo def nii amul lu la jaral ci kaw suuf ngay waxtaan ak nit wala ngay xuloog nit nga jël sa bëti aj ko nii si kaw wax ma la ngay wëy lii yàlla na jur jàmm góor ngay xuloo waroo def lii ngay xeex waroo def lii ngay xaste waroo def lii ngay saagante waroo def lii aj ay bët lii jigéen ñi lañ déggoon ñu koy def naan man ngay ragaju man ngay ragaju góor yàlla baax na bii tamit nooy na lool bii xaw ma fu mu ne bii nooy na trop bii moom xaw ma fu mu ne xaw ma ku muy feccal léegi wala ku muy awul mais bii nooy na trop bii nooy na waaw bii nooy na lool xaw ma fan ngeen di gis bii mais bii nooy na trop comme beni ay baaraam bi woon naa leen nooy na nepp barke rasulullah nooy na nepp waay di mba jàmm la waay Sénégal Sénégal yàlla baax na léegi daal kaa bi loolu la woon léegi xaaral ma ñëw xaar leen may leen ma dañuy introduire ay demande de liberté provisoire Zeynab may ma liberté provisoire moom may ma tuuti léegi ana sama compte Kali dafa am lu mu leen andil lu bees sama compte TikTok a ngi nii
bu ngeen demee sama compte TikTok ci suuf am na lien bu mu leen fa roofal sama compte TikTok ci suuf am na lien bu mu leen fa roofal te képp koo xam ne roof naa ko sama lien rek kooku dafa baax ci yéen kii ma roof nii du kenn ku dul King Glass kii ma roof fii du kenn ku dul King Glass dégg ngeen ko ci social yi muy def biir Sénégal King Glass mu ngi rëkk dëkk bi am na ñoo xam ne dañ ko mujj tuddee King climatiseur léegi da ngeen di dem sama lien fii nga bës lien bi moo nekk ni King Glass nga ñëw fii ci kaw gis nga point bu vert bi bu ko laal da ngay laal nii ci kaw 3 points yi gis nga ko nii ci kaw 3 points yi nga ouvrir le navigateur boo ubbee nii comme d'hab rek na woon fa woon sama compte bi amul WhatsApp moo tax du ngeen ko mën a gis